صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هي الأبس والسفر baaxoona baaxit mat na fukki yëf ak juróom ak lëf xarit ndax yàlla seddenu ko muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faya jot ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddali ko ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbule ko ko man te def am njariñ koo xam ne lottu na it te fam mbiram joxe ŋàññam rot ñu dimbali ko yow boo amee sa saxaarug bopp war ca te dem njegam amoo ko joxe lës lëf te neggandiku salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi هماني هلا ما هي الأبس والسفر